bismillah mbokki xamtu TV nemmeeku na leen yéen ñépp ñu doon topp sunu càllale kii ak wopp yi ñu leen doon leeral ci wàllu reesal gi. li ñu leen ci indiloon nag mu nekk loo xam ne ñoo ngi ko doore woon ci ñam bi bu tàbbee ci gémmiñ gi bëgg ñi def seen liggéey buuje yi muy li ñu tuddee glande yi def seen liggéey. glande yi li muy jariñ ci ñam wi te muy tooyal ko ak toj molécule yu mag yi te loolu mooy liggéey tuflit yi bu demee ba ci mbaq gi moom it def liggéeyam mu daal di wàcc ba ci butit yu sew yi ñoom it ñu def seen liggéey waaye itam ñoom am na ay buuje yu wàll si ci ñoom ngir mën a yombal reesal gi toj molécule yu mag yi boole ak di def seen liggéey ci mucc li nga xam ni mooy ñam ji te mooy li ëpp solo ci ñam bi ñu di ko tuddee ay nutriments ci français. su ko defee loolu nag buuje yi foroxe yi ñu àndal ak hormones yi ñu làmbul ci seen biir niki amylase bi bawoo ci tuflit yi ak yeneen yi nga xam ni yaatal nañ ko ci wëpp wani leerale lu jëm ci reesalukaay gi ca xalam ku àgg danga ko fa fekk ñu indil leen bu ci nekk ci yooyu muy buuje yi njeexital yi muy def waaye itam reesal gi ni muy amee benn kaw ba ca des. lënkalikaay muy lien bu vidéo boobu dinañ la ko defal ci description bu vidéo bii ngay seetaan ak yi ko jiitu. ndéem bëgg nga dooleel sunu dal bi balaa ngay seetaan vidéo bi soo abonné wul woon da ngay daal di sabone maanaam bind te itam nga bëgg sunu vidéo bi ndéem neex na la waaye nga partagé ko loolu mooy tax saa sunu dugalatee vidéo bi yees nga mën cee jot na mu gën a gaawee. duñu yëmagun fii ak yéen ci wàllu reesal gi ndax dañu leen a bëgg indil lu ci nekk ci biir yi ko toggale benn par benn ay wëppa maanaam ci niral gëñ yi ci boppam li ko toggale muy ni mu toftaloo tegal yi ko toggale lii tax muy am yenn tawat yi ak nis di def ba sàmm ko wàllu reesalukaay gi tawat yi ko mën a jot naka noonu lépp ci ciir yaram wi dañ leen koy bëgg di indil cër par cër waaye defal leen ko ay bopp yu yem yoo xam ni ku ci nekk danga ko mën a topp nu sa lënkaay mën a toll maanaam sa connexion. waaye nag képp koo xam ni yaa ngi fi itam te nekkoo ko woon ci xalam boo jaaree ci description bi di nga fa mën a tàbbi ngir bindu fa ndax yu baree bari ci leeral yi gën a mag muy li jëm ci sembu yu gën a mag ñeel njàngu ni yi foofa lañ koy yaatale maanaam lu jëm ci programme yi gën a mag foofa lay jaar kon demal nga bindu ci xalam waaye it ginnaaw bi nga bindoo fii saa soo bëggee saa bu ñu dugalee vidéo waa YouTube jotal la ko da ngay def soo seetaanee ngay aimé nga bëgg vidéo bi di ko partager itam ndax loolu mooy tax algorithme bi ñu am gën a yokk ba ñu ëpp ci doomi réew mi mën a jariñu ci sunu wëppa yi. lii lépp nag defal na leen ko téere ndax mboolem programme bu primaire bi def nañ ko ci téere naka noonu programme collège bi ba lycée jàpp université waaye nag ñaar yi ñoo yëmbagul wala ñoo bëggagun a yemb kon saa bu demee ba jàppandi dinañ leen ko yaatale fii ku ko bëgg nga daal di koy mën a jënd dem soob na yàlla.